gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar gars yi ci général Kandé laay wax général Kandé mi nga xam ne si tey jii dañ koo jëlee ca postam gars yi général Kandé mii Macky Sall bi mu fiy waaj a jóge la ko changé poste jox ko poste boo xamante ne nii maanaam bu Macky Sall yi dem yéen a ngi déggoon ñaan ma xamul ñu ngi ko séqal rek général Kandé jëlee nañ ko ci postam gis naa Madiambal nag muy wax naan muy wax di jéem Madiambal li mu bëgg lenn kese la mooy soulèvement la bëgg au sein de l'armée moo tax muy manifester gars yi nag dañ koo war a jóg ci ay mbiram Madiambal Diagne gars yi dañoo war a jóg ci ay mbiram nu mu gën a gaawee ndax Madiambal Diagne danger public la danger public mooy Madiambal gars yi ñi ngeen séqal ngeen xamul rek gis naa ko muy bind naan ki nga xam ne si moo exilé Salif Sadio xaw ma lan daaneel rebelle yi moom la Ousmane Sonko président Diomaye yéen ñëpp gars yi jox nañ leen autorisation lu ngeen def neex nañu feeg waa boor bee ñi ngi mer rek ñu xam nañ ne li ngeen di def baax na feeg waa boor bee ñi ngi mer ñu xam nañ ne yéen a ngi ci yoon bi quoi mais ñoom buñ kontaanee rek bon na ba pare baaxut maa la wax loolu général Kandé aca ba caaka Njaay